Assalamualaikum. Tok bu ya isa mo ñew di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen waccu way di leen ñaanal jamm ak salam te diko sax ci yeen ma ñewon nak tay ji indi leen jabb wa ndar ñoko naan jabb wa dakar yeen am nañu koy wax pepisu am nañu koy wax suppu jeen muy plat bu baax ci nawet surtout ci sot yeek yoyu baax na trop tay nak comme dafa am ko moko waron def rek mané na ko filmé wali duggal ko ngeen mën ko bolé ci recette yi neex na sax na da fay fek dar ma sha Allah ma bok be gis nga am na fi ay jeunu fureur la rek na bes na yu bes nak moy mom lañ ci préféré bo amé say was mo dakati dama don set mais gisuma was yi la am def na fi lu tollok libéru soplé ñenti doomu laaj yu ñu dagat ba mu sew kani sofia ak ben doomu kani bu xonk kani ye lay xol dina am citron dina am ki vinaigre la bu weex mais bo amé bu xonk baax na ki épice xorom épice bi la ak poivre yi dal lay def ñu dal di commencer recette bi bismillahir rahmanir rahim ma tojal len ko ben par ben ba mu jeex tak xorom épice bi nak mom bo amé sa sarsafal nang ko remplacer wala sa xorom dañ ma ko jaay dafa neex rek ma dal ko jël légui nak gis nga ñu dal di préparer togg bi togg bu gaaw la ñu suppu jeen mom par tayag gis nga tek na sama ndox bu yam ngay def moy dal ci def jeen ni so may gën yu bes nak bu gëné sew ni sax baax na ngay am rek bu dé wass yu sew yi baax na ngay def moy dal ci xëpp soplé bi ak kani ku bugul kani bu kani defal sa pobar ñi nga xamné duñu supporter kani ñabbu mom yi bëgg kani ci xorom épice bi sanni ci tuti dal di ko tek sama suppu jeune ngi commencé sap sap ma sha Allah simple may def nak moy dal di def citron bi bëgg kaani bu leen ñëw yokk kaani ci nawet bi ko nané ñepp toy xet ma bok seen suppu paré na ñu nan ko ñapp pepe suppu jeun neex trop nak ci nawet bi ak stock ni neex na trop suppu bu neex la dang ci nan nga ñepp toy xet ma bok togg leen ko neex na fa leen ko yekkal nan leen ñuy xaar yeneen togg rek inshallah li dama ko duggal mu bokku ci recette yi.